kërk radi allahu taala anhu ni yow dal suñu xemem kleef yépp ci yow la yow dal man dé sama xemem kleef yépp ci yow kenen kudul yow nu mu amna jël kenen kudul yow dé bobu lu mu amna ko jël ya shaykhana kul yow ma illana gharadun mala bima ladayhi ma fab yow ya di ñun kiñu far man dé lhasina bu ko té mom dal suñu xemem kleef yépp ci yow kudul yow nak nu mu amna ko jël nu da yoru ci fiyesa fatam té né ñu leer té bak koko ci lan bil am dahi lu tax moko yeyo tous len ku ngeen di tous ak ku ngeen di bak serigne babacar pour lan moy kiko yeyo ha wa wa ci man tous len te bak koko bil am dahi moko yeyo lu tax mané dan sajiga ngite tasbit modi mar mi ko jar yi dal mo jara bak man na nga ko bak en tous tegg dënd yëpp te bàkk ko nag ci tagg ko nag ndax kat làmb ji kat moom rek mu nekk mbër moo xam ne tes bit ñëpp muut moom rek ko yëg jago dañ ko bëggee tagg mais bu ñu ko bëggee tagg nag nañ dem ci arut nañ dem ci arut seet ci bu xur ya seet ci bokk gi bu ñu koy tagge bu ñu koy tagge min al basiti madinin kamilin wa rajasin ganu kamilin ramalin ramalin wa wafirin rajasin bañ li sama fi sabar moom kat da ngeen koy bàkk nag li ngeen koy bàkkar mooy tër yi nga xam ne moom lay moom la arab tëral xeeti way yëpp arut ak basit ak kaamil ak ramal ak waafir ak rajas yi yëpp ngeen bàkk waxu ko kat ngeen ko bàkk bàkk aduna tëgg yi ngeen ko bàkk déedéet ngeen ko bàkk ci fees bu boobaa itam bu muy kaman ja ah nee na bu muy mi'azzaf bu muy kaman ja bu muy kaman ja bu muy mi'azzaf bu muy trompette bu muy guitare te bu muy fanfar te bu muy lan nenek ko sa bu muy guitare te bu muy fanfar te bu muy trompette bu muy yooyu yëpp nañ ko fi bàyyi nee nag da ngeen ko bàyyi yëpp tamaak sabar ak ñaasaarab yëpp nañ ko fi bàyyi mais bu ngeen di woy waa ju baax ji di xalifa dangeen ko woy ci woy kaman ja sëñ bi dee kaman ja moo di mandolin nee kaman ja daa moo di mandolin sëñ bi xam ne lépp mi'azaf ci arab moo di piano nee mi'azaf ci arab moo di piano yooyu ñooy aadatu parab yooyu ñooy alit yi nga xam ne moom la ñuy tëggee di ci arab yëpp nañ ko fi bàyyi nee na xeeti fa yooyu yëpp ñuy def ci arab nañ fi bàyyi dem ci buxur yi ñu dem ci baxaru yi way yi nag ñu seet bi tolloog moom ñoo jëko ñu seet bi tolloog moom ñu way ko ci moo tax ma ne fa min al buxuri fa min al buxuri xtartu baxr al kaamili li kamaalihi fi madxi cheikh il kaamil moo tax ma ne nag kon nag dama koy way nag ci baxru kaamil way ci waa joo xam ne moom it kaamil la bu ma tëg ma way ko ci baxru kaamil ma itam ma ne bàyyi naa fi baxru yëpp mais yëpp sëñ bi sëñ ne bàyyi naa fi baxru yëpp fa baxru kaamil ma fa baxru kaamil pour lan lu tax tëggee ko sëriñ bi nga xam ne bi benn manqué amul ci moom ma tagge ko sëñ bi xam ne moom bu ma tëg benn manqué amul ci moom mat na ca yar ba mais mat na sa kiwaru suñ baaba ko ci yaram mat na ca juddu ba mat na ca juddu ba mat na ca jikko ja mat na ca jikko ja mat na ca xam-xam mat na ca xam-xam mat na ca melo wa mat na ca melo wa na ca ragal ga yàlla ca ragal ga yàlla ca jàpp ga ca jàpp ga ca fegu ga ca fegu ga ca maandu ga ca maandu ga ci bëgg bàyyi ba ci bëgg bàyyi ba ci gëm ko gëm ko bëggi boppam bëggi bokkam bëgg yàlla bëgg yàlla bëgg julli bëgg julli uuf ñëpp fa uuf ñëpp di jëriñ ñëpp di jëriñ ñëpp takkuwul njëriñ ci nekk njëriñ ñëpp addina bépp wa ala turabi dirib li rijlika qa'ila sëñ Babacar doo sa tan ci suuf teex lu la neex nee sëñ Babacar nee na sëñ Babacar si doo sa tan ci suuf fu la neex nee tas bi tal tas bi tal qaa'ilan wiroom nekk sa di aji wax ndax yàlla jox dara ku mu joxul kenn nee mën nga def tas bi mën ngaa waxit te wax joo xam ne yii yàlla jox na la ko mu joxul kenn nag wala ngeen li may yi boog yàlla jox na la ko wala ngeen li may yi boog yàlla jox na la ko su ko defee nag léegi sëñ bi nag bu ko defee léegi nag mboolem dawaair yi ak ruasaau yi jigéen ñi ak góor ñi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen sant nee nag mboolem daawaair yi
ak kilifa jaay yépp ak fédération yi yépp góor yi jigéen ñi mag ndaw ñëpp ñu leen di gërëm di leen sant. Li nga xam ne moo di tarbiyé kër gi te mooy éducation. Li nga xam ne mooy tarbiyé kër gi nag moo di éducation moo di yar. Abdou Sall wax na ko sànq. Mais Abdou Sall wax na ko sànq. Seydi Aboubacar moo ne woon. Seydi Aboubacar si moo waxoon ni. Seen diine. Seen diine. Seen daayira. Seen daayira. Seen tariqa. Seen tariqa. Yoonu tiwaaban. Yoonu tiwaaban. Ak seen liggéey. Ak seen liggéey. Boo leen tëggin. Booleeg teggin. Booleeg teggin. Ragal yàlla. Ragal yàlla. Bàyyi ay tere. Bàyyi ay tere. Topp ndigalam. Topp ndigalam. Lu ngeen soxla. Lu ngeen soxla. Ñaan ko ko. Ñaan ko ko. Loolu la sëñ bi waxoon. Loolu la sëñ waxoon. Ba éducation baa ngoog. Nee di rek yar baa ngoog. Yar kër gaa ngoog. Yal nañ ci yàlla saxal. Yal nañ ci yàlla saxal. Seydi El Hadj Malick. Nee na Seydi El Hadj Malick. Dégg naa ci benn mag. Nee moo mii dégg na ci benn mag. Dañu nekk ci Zawiya Dakar. Dañoo nekk ci Zawiya Dakar. Di tudd Baatu La Ilaha Illallah. Jàkka ja maa seet bi ñoom ñëpp di si kër Baatu La Ilaha Illallah. Ba xol yëpp fëgg. Ne be xol yëpp bokk fëgg. Lépp lu ca nekkoon lu dul yàlla wadd. Lépp lu nekk ci xol mboolo ba la ñuy bari bari lu dul yàlla wadd. Mu ni sëmm ba mu yàgg. Seydi Haye Mbaye ñuy tudd yàlla si kër rek. Mu ni sëmm ba mu yàgg. Di góor gi amoon mbay. Mu ni góor gi amoon mbay. Nuyul ma mbokk yi. Mu ni nuyul ma nag mbooloo mi. Maa ngi leen di gërëm. Maa ngi leen di gërëm. Si jàppale bii nga xam ne moom lañ ñu jàppale. Si jàppale bii nga xam ne moom lañ ma jàppale. Te ma di leen wax ne wanuma leen sama bopp yàlla laa leen won. Te kat wax naa leen ni wanuma leen sama bopp yàlla laa leen won. Lii ma leen bay. Si Haye Mbaye ne lii ma leen teg bàyyee leen ko. Leen ko boolewul ak leneen. Ku ko booloog leneen. Kooju leen ko. Kooju leen ko. Bàyyi wu leen ko. Bàyyi wu ko. Dañu bokk daje ca kanamu yàlla. Dañu bokk daje ëllëg ca kanamu yàlla. Seen digganteeg sawara. Seen digganteeg sawara. Day mel ne dex. Day mel ni dex. Safara sa nekk. Safara ci wàllu wële. Nga nekk. Ngeen na ci wàllu wi. Safara wi. Safara. Soo ko fekk. Soo ko fekkul. Du daal ci ndox fekk si la. Si su la bëggee fekk. Su la bëggee fekk sax fay. Koo xam ne fii da ngay taal sa ci waay yor sa kurus. Koo xam ne kii na yow da ngay sa ne. Daaneel sa réeru buutu taal ci waay yor sa kurus. Fer boo xëcc xëcc ba ca def. Fer boo xëcc xëcc ba ca def. Loo ne yàlla. Loo ne yàlla. Yàlla na ko def. Yàlla fa la def. Su dee jañ. Su dee jañ. Yàlla na dem. Yàlla na dem. Su dee xëcc. Bu dee xëcc. Yàlla na dikk. Yàlla na dikk. Dikk koo xam ne. Dikk koo xam ne. Dootu teqali koo yow. Dootu teqali koo yow. Su ëllëgee. Su ëllëgee. Yàlla du ko rek. Yàlla du ko rek la yow. Allahumma amiin. Gone yi nag toll ci sëy. Sëy. Nee nag gone yi toll ci sëy. Yal na leen yàlla may jëkkër yu baax yu yelloog ñoom su fekkee ne loolu mënul am. Yal na leen yàlla jox jëkkër yu gor te am lu ñu leen mën a téye ndax Seydi Aboubacar daf wax ne radiallahu taala anhu si jabar looritu gor koo xam ne kii soo ko ne taala mu ne ngee jóor. Nee na Seydi Aboubacar moo ko ci. Nee Seydi Aboubacar si radio taala moo ko wax ci lenn ñëpp. Nee na Koreytel Seydi yal na leen yàlla may jëkkër yi déggoog ñoom. Te mën leen a yor su amul yal na leen la may ay gor yu di julli te yërëm leen te mën leen a yor. Si li ma ko sëñ Abdoulaye Sall nee na mu wax ala yab di mi ni ko si jabar na ci gën dëgg dëgg mu wuuree ci gor